mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi damaa demoon gis xéewal ma bëgg man ak yéen ñu bokk xéewal gi. xale la waaye maa ko tuddee mbusum xale bu nu soxla yàpp mag. yàlla may na ko ci xam-xam yàlla may na ko ci wilaaya waaye yàlla may na ko it ci lépp loo xamante ni nit soxla na ko mu jàppale la ci. kooku mooy kan mooy Serigne Cheikh Sada Mbaye ñu tuddee ko la solution. solution boo bëgg nag mbokk yi am na ko yàlla may na ko ci kattanam waaye dama leen di may tuuti ci jaaro bi. jaaro bi daw leen gaaw ngeen wuti ko moom Serigne Cheikh Sada Mbaye la solution. jaaro bi ubbeekoo ngi ci jaaro bi bayree ngi ci jaaro bi am amee ngi ci jaaro bi kaaraangee ngi ci. waaye mbokk yi bu ñu jógee ci jaaro bi ba tey ak Serigne Cheikh Sada Mbaye la solution dama leen di may nag ci sangat bi nga xamante ni moom la ma defal ko ñu bari muy sangatu fukki fan ak ñeent 14 jours la lay sang lépp loo xamante ni nii lor la ci sa yaram da koy dindi. bu ngeen ko bëggee jot nag mbokk yi yomb na ndax xam ngeen ni man du ma waxantu du ma wax kenn yàlla mi ngi lay nuyu te gisuma ko waaye Serigne Cheikh Sada Mbaye la solution am na lu ko yàlla may te doxewu ko waxewu képp koo ko soxla mi ngi diggante Tivaouane ak Dakar. numéro de téléphone 77 037 63 73 77 037 63 73 wala ngeen woo ko ci beneen 77 bi muy 77 511 74 90 77 511 74 90 Serigne Cheikh Sada Mbaye la solution baa ngi ci moom. ok jërë ngeen jëf déet fii yéen a ko def fii de fii kay tijaan yi ak murid yi ñëpp la yéen a ko fi def. maa ngi nuyu mbooloo mi bu baax di jiite ci nuyoo bi sunu sëriñ sunu xarit alxaaji Abdou Assis Ndiaye ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko jox wàccuwaayam di ñaan sunu borom defal ko jàmm ak tawféex barki alxuraan ak mboolem kilifa yi ne ci jaw yëpp suñ Cheikh Ndour di leen di nuyu bu baax di nuyu sunu maire alxaaji Moussa Mbengue bu baax mi di ko jox wàccuwaayam alxaaji Pape Sall di leen di nuyu bu baax di nuyu sunu doom Baye Serigne Touré mu baax mi ñoo ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam ak mboolem soxna yi fi teew rek ñu barkeelu lu gàtt rek ndax alxaaji Ngañ mi ngi ñëw te tey bis yi dañoo xaw a njat ñu dese yeneen i programme moo tax وصل للحق من العاق المبين لغاد ما بان وما ليس يبين وصل للحق من العاق المبين لغاد ما بان وما ليس يبين علمني ما كان قبل الخلق من كان لي بكرم والخيار لم ينساتي جالب نيراني أو جالب الوارين والخسران لم ينخني درر النار الدنيا واقتسن الباخي بخير سنيا ملكني ما لم يبيو عني وخادني بخاو بالمن كرامتي كتاب من رفحني بين الجلال مصنفانيا مع ممات خدنا نفوسا
سواي ساخو تنفيسا إلى سوى نحو اندعاء الموت لا نفوس كلها بفوتها لم تنهني مخدمات الموت وقد فات بالبقاء صوتي موت الذين كابدوني بدلوا من موت نسما ناني جدلوا ترسي عن الموت بقاء لاي أبخاني الله لوجه الله كفاني الباخي الممات سرمدا وبالبقاء يسوع رحمدا كفاني الباخ الممات سرمدا وبالبقاء يسوع رحمدا كفاني ولم يدرني ولا يدرني كل علي ولا توشي عن الأمراض والممات بخواسمي من السمات علمني بخوده إليا البيت رافيا بي المرديا لا سكت في كوني في بالكتاب والأمين لا شك في كوني فيه وبالكتاب والأمين ملكني الأمين والأمين من جاني تامين ملك أمين كتاب باخ جاني تامين سجل باك مام سوخنا فات جاخته موم لا بور يالا جاgleel Serigne Saliou sigil bakk maam soxna Faat Jaxate ku sopp Serigne Saliou moom la bu mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi dama demoon gis xéewal ma bëgg man ak yéen ñu bokk xéewal gi xale la waaye maa ko tuddee mbusum xale bu nu soxla yàpp mag yàlla may na ko ci xam-xam yàlla may na ko ci wilaaya waaye yàlla may na ko it ci lépp loo xamante ni nit soxla na ko mu jàppale la ci kooku mooy kan mooy Serigne Cheikh Sada Mbaye ñu tuddee ko la solution boo bëgg nag mbokk yi am na ko yàlla may na ko ci kattanam waaye dama leen di may tuuti ci jaaro bi daw leen gaaw ngeen wuti ko moom Serigne Cheikh Sada Mbaye la solution jaaro bi ubbeekoo ngi ci jaaro bi bayree ngi ci jaaro bi amee ngi ci jaaro bi kaaraangee ngi ci waaye mbokk yi bu ñu jógee ci jaaro bi ba tey ak Serigne Cheikh Sada Mbaye la solution dama leen di may nag ci sangat bi nga xamante ni moom la ma defal ko ñu bari muy sangatu fukki fan ak ñeent 14 jours la lay sang lépp loo xamante ni nii lor la ci sa yaram da koy dindi bu ngeen ko bëggee jot nag mbokk yi yomb na ndax xam ngeen ni man du ma waxantu du ma wax kenn yàlla mi ngi lay nuy te gisuma ko waaye Serigne Cheikh Sada Mbaye la solution am na lu ko yàlla may te doxewu ko waxewu képp koo ko soxla mi ngi diggante Tivaouane ak Dakar numéro de téléphone 77 037 63 73 77 037 63 73 wala ngeen woo ko ci beneen 77 bi muy 77 511 74 90 77 511 74 90 Serigne Cheikh Sada Mbaye la solution baa ngi ci moom.